tabaski bi ñëw nañ. xar yaa ngi taxaw. ñenn ñaa ngi war a fay location. ñenn ñi courant. dund gaa ngi taxaw. soxna yaa ngi taxaw. doom yaa ngi taxaw. suñu expert loolu noo ko jàngatee. métti na lool parce que tabaski dafa nekk loo xamante ni bu njëkk tabaski diisul woon comme ni mu diisee jamono ji ñu toll. ay kii tisi boobu ay tergaal yooyu nga xam ne métti juróom fukk tabaski yomb xar doo ko jëndee du matee 20 000 wala 25 000 ca lay yem waaye léegi xar moom ndaw looy laal 200 jëm kaw. billaay dëgg la Farbato doguma la mais des fois da nga gis nit sax. borom këram indil ko xar mu koy xeeb. ak yeneen bi ci topp nag mooy soxna yi. jàppale bi ñu war a jàppale seen borom kër yi. loolu noo ko jàngatee. waaw xam nga da nga ñëw ci thème bu am solo ndax comme xale yi doo amee soxna yaakaar naa ngeen di sëy ay ati at mu mun a loolu nekk kon tabaski waroo koo yàq xar waroo dox sa diggante ak moom yaakaar naa ku la takk maanaam 2009 jëm ak yow 2030 doo amul xar munal ko te xam ne am na yéene bu bari ci yow ndax parce que parce que dafa am yoo xam ne dama koy dund ci tabaski man ku ma xool xam ni garmi laa tabaski ay xar yu mat laa naan rey mais jamono day am fu muy toll jamono day dab man fi mu toll nii lu mu gàtt rek lu mu gàtt 25 xar tegu na sama loos. yow it nag 25 yooyu fan la jëm. ci man lu am social la te loo ci xamul nag du sama yor ma dara nag sama lii laa toll waaye ci géer ñu baax ñi rek yaakaar leen ñu jox ma yaakaar ñi ma yaakaar ma jox leen parce que àdduna fi mu toll yaakaar naa doo amee soxna rawatina xale yu jigéen ñi seen borom kër yi laa ndax léegi da ngay benn néew du doole mu nekk di nekk ci utum xar wala utum bi imaginer ndekki añ reer ma jël loolu teg ko ne la événement yi sew yi ñëwagul kon tabaski du ñëwee ak xotti xale yi man yaakaar naa lu mënti am rek da nga ko war a muñal sa jëkkër. billaay ma tegal la ci. fayum courant bu fekkee yow ngay fay lu yaas foo jëm. doy na waar. xoolal loolu man fayum courant parce que loolu dafa nekk loo xamante ni tamit mbir mu métti la xam ne looloo métti looloo gën a métti sax fay xarum tabaski fay courant bi ngay fay courant ndekki añ reer boo xamante ni loo xam ne doo ko commencé amul wàccaat xam nga tabaski mën ngaa ñëw année bii nga rey xar année bee doo toog mais ndekki añ ak reer fi la koy fekk 3 repas ba tey te bu jour ba ngay rey xarum tabaski da ngay def ndekki añ ak reer xanaa looloo gën a dee suñuy jamono ñun tabaski suñuy xëy na dama naan suñuy papa sax moo ko gënoon a yàkkamti ñun ndax parce que dara méttiwul woon waaye léegi tabaski da ngay xool borom kër instant yi doo génne borom kër goo gis tabaski moo nekk ci bopp bi parce que lan du xar mi njaboot te itam lépp seer xarum tabaski instant yi doo laale 200 jëm kaw doo amul 200 jëm 300 doo am xar nga ñëw ci tisi yi xew léegi xaw ma ay ñoom man ay jasneer rek ay ñoom seen. lu ci am jasneer ak brodé ñoom baal ak ñoom seen. te loolu da lay leen ay junni yu bari lay jar. waaw te ñun bu njëkk suñu jamono ay dërëm yaay moo xewoon ay tergaal yooyu métti juróom fukk lañu suñu. nag loolu xewi na. waaw damay parce que nit doo ko yoree muy maanaam sa doom doo ko yoree yow parce que dama ci xale yi lépp léegi loo amul rek dañ koy wane. parce que jigéen ñi monté seen doom yi di leen monté seen baay am na loo xamante yaakaar naa ne jigéen boo takk jëm ak moom yàgg sëy ak moom kooku du sa borom kër amul xar war nga koo mun yenn borom kër yu bari ñu ngi daw instant yi am na keroog li may wax ni yàggul dara benn fii nii laa doon jéggi ci tali bi waaye mi ngi doon jéggi ci tali moom xamul ne sax mi ngi jéggi ci tali bi oto bi jàkkaaroog moom muy corné di corné waa ji taxaw fi mu taxaw rek moom yaakaar naa ni moom mi ngi dox ci côté bi mu ko xëccee ne ko lan la mi ne ma tabaski ji rek non dafa tiit ndax liñ ko yéen a bari. mi ngi noonu moo tax bëgg nañ gouvernement bi wala ñii ñu maanaam woyofal mbiri ndax parce que fi mu toll nii tendance bi moo bari ci tabaski bi yow imagine tendance ca jumaa ja ëppalante xar imagine tendance ci xale yi maa la gën a rafet yére imagine tendance ca fële ca kër ga say jabar sama jëkkër ëpp sa xar sa jëkkër yooyu yëpp di ay tendance yoo xamante ni ngoon yow xamal ne sax ngoonu tabaski rek yu kër yu bëri ci la yëngoo ngoonu tabaski maa loo ko li ñu tabaski ba ca ngoon sa jabar génn solo jabaru kee génn solo problème foofu lay commencé. waa léegi ñoom problème yi fu muy tàmbalee noonu. parce que man damay am defal sama jabar sama frère bi amul
doole mateewul noonu et lii man ma war a xalaat ni sama frère bi doole mateewul noonu ma yëkkati ci li mu am jox ko mu jox jabaram déet du ma ko def damay jox sama jabar mu solu ba ne muut ngoon gi mu génn du ko defee sa jabar du solu te nit ñu bokk ndey ak baay am na yoo xamante ni tabaski liñ ci mën a jàngat daa bari li ma la wax nii anecdote bi yàggul parce que am na benn xale bu doon jàppal papam pour mu fees maanaam ci guerre laa wax ci guerre ci éducation ñun bu njëkk du naan rey xar duñu naan tëj ci biir daawuñu génn mais léegi xale yi dañuy taxaw di jàpp seen bàyyi fees naan ko papa maa léegi mu wax papa maa la ñaan xuuri xar yi loolu rafet na neex naa di papa maa la ñaan say xuur loolu xam nga ni ah ay li ma la wax yàggul li lépp ci ay tabaski la nag li lépp ci tabaski la ndax parce que tabaski war nañ koo xoolaat daal waaw sama expert dégg ngeen ko ak ay kàddoom fi mu toll nii nag borom kër yi sonn nañu waaye yow lan ngay wax jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci kër yi uuf njaboot yi di jàppale borom kër yi loo wax ci ñooñu ñooñu li may wax ci ñoom mooy ñu muñ ku ci bëgg sa jëkkër di nga muñ jàppale sa jëkkër parce que góor imaginel 12 mois muy daw di xëy chaque jour di la jox loo am lu mu am indil la kon yaakaar naa ne kooku du amul xarum tabaski wala amul dara war nga ko muñ ndax ndékki añ ak reer moo gën a métti tabaski duñ waxantee dëgg rek duñ calculer ndékki añ ak reer ba ci weeru tabaski loolu moo xaalisu xarum tabaski mais kon du sa jëkkër amul xar muñ ko parce que fii dara méttiwul ndar xëy sotti da ngay gis ñaar ñu amul dara di ko yàllaa ñu tudd seen kii xanaa xamoon ne àjjana mi ngi sa suufu tànku jëkkër àjjana mi ngi sa suufu tànk parce que jigéen daa war a jaamu borom këram mu am ak mu ñàkk mu bañ a am nu daal li ma leen di conseillé daal moo ñu gën a muñ gën a jàppale seen i jabar gën a jàppale seen i jëkkër ba pare di conseillé xale di leen wan ne àdduna nii la tey da ngay am suba doo am